asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dellu di leen nuyu ci lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey jii noo ngi fii ci Kaolack ci centre Ar-Rahma maanaam daara joo xam ne ñu ngi ko dippee Ar-Rahma. barab bii ñu toog nag daara la joo xam ni ay ndaw ñoo fi nekk di jàng alquranul karim ñu di leen fi yar ci yarub lislaam yar bi dëppoog na ko yàlla bëgge ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. fii nu toog di waxtaan ak yéen ci jataay bii nii jumaa la joo xam ni alhamdulillah dañ fiy julli waxtu juróom yi di fi julli àjjuma yit ci boppam. waaye mu nekk barab boo xam ni ñu ngi ko tabaxoon depuis 2015 waaye nag yàlla dogal ci ren 2023 maa ngi waxtaan ak yéen tey ci le 17 juin 2023. li sabab vidéo bi mooy vidéo solidarité la. barab bi soxla ndimbal lool fii may waxee ak yéen. ndimbal li fan la jëm d'abord dañuy wax ci biir jumaa ji ndax yàlla dafa dogal dal biñ ko dale woon nekk dal bu xawoon a kéemtaane lool. dal bi tàmbali woon di senn bu metti ci jamono ji wees daaw ak daaw jéeg waaye saa buñ ko daaxee rek ba yaakaar bu tawaatee dafay sennaat saa buñ ko daaxee ba yaakaar bu tawee dafay sennaat ba mujj gi sax dal bi ci boppam dafa commencé am ay xar-xar même miir bi ci boppam am ay xar-xar. Room bi it noonu la mel am ay xar-xar yu bëree bëri yu ci nekk du ñàkk da ngeen ko gis incha allahu ci biir vidéo bi. ren nag nawet bi jub si waat ak Kaolack nañ ko xamee ak dënn yu bari yeeg jéye yu bari yi mi def ci taax yi moo tax ñu xalaat ñëw ci jataay bi pour mën a tasaare mbir mi ci bépp jullit boo xam ni namm naa liggéeyal borom bi tabaraka wa taala jaar ko ci lu nu mel. loolu moo sabab vidéo bi di leen wax ni barab la bu soxla ndimbal lool ngir luñ mën a defaraate dal bi ba mu gën a mucc ayib ba buy taw du senn incha allah waaye it luñ mën a defaraate ruum bi ba nga xam ni buñ ko karolee sax dina gën ndax luñ ci lal mu mën caa taxaw. fi mu ne nii basang goo ci lal it balaa yàgg dara dafay commencé yàqu même sajaada yii ñu ci lal nii da ngay gis dañ koy changé ay yoon ngir ni saa bu ci nawet bi ñëwee ba wàcc dafay mujj daal di yàquwaat ndax ruum bi ni mu mel. nu ci sàkku ndimbal ci bépp jullit boo xam ni sa loxo jot na sa ginnaaw di wax ni daara ji naka noonu la soxlaa ay ndimbal ci biir ndax ay xale yu bare fi nekk di jàng. ci seen barab ya nga xam ne fa la ñu tëddit xaw a kéemtaane lool nuy tàllal loxo bépp jullit boo xam ni nam naa liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala ci loolu. lu mel nii nag saa yu ñu koy waxee danañ leen fàttali lenn lu suñu borom tabaraka wa taala di wax. yàlla wax na ci alquranul karim nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah. yàlla mu ñu lépp loo xam ne dépensé ngeen ko ci aw yiw ci yoonu yàlla nee na lu mu tuuti bu ëllëgee yowmal qiyaam da ngeen ko fekk ci borom bi tabaraka wa taala. yàlla wax ni fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. lépp lu waay def lu mu ndaw ci yiw da nga ko fekk ëllëg ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. noo am njort lool ni barab bii di jumaa ji mbaa ci daara ji lépp lu ci waay def ak lu mu tuuti doomu aadama taxaw ca sujjóot benn sujjóot lu mu am ca sujjóot ba da nga ko ca am yow ma nga xam ni jàpp nga ca liggéey boobee. nuy am yaakaar ci bépp jullit boo xam ni fas yéene nga liggéeyal sa borom tabaraka wa taala. kii ma toogal mooy imaam Abdallah Faye moom moo nekk ki jiite daara ji nekk imaam bi nga xam ni it mooy jiite ci jàkka ji ak ci jumaa ji yépp du ñàkk daañ leen bàyyil ay kàddu yu mën wax ci loolu incha allahu taala. ba tey ci loolu maa ngi toog nii fii nga xam ni mooy minbar bi sax ci boppam fi imaam ci taxaw nii daanaka boo koy xool boo ko yëngaloon tey dafa yëngatu bu méttee métti maanaam toogu wattandiko la ci toog sax buy xutba loolu yëpp ñu ci sàkku ndimbal ci bépp jullit incha allah boo xam ne jot na vidéo bi. imaam bismillah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. jërëjëf mbokk mi benn Omar jazakumullahu xayran ci leeral bi. waaw liñ ci dolli rek daanaka tënk nga li ci ëpp solo. barab bi ñu ngi ko sanc 2015 waaye boo gisee mu gaaw a ràpp lu nekk rek am na suñu borom fu mu koy jaarale. bis biñ koy kuule
bés boobu dafa tombeek maçon bi jiite liggéey bi ak mbokkam yi ko doon jàppale seen benn mbokk génn àddina ci bés boobu te daf fi jaar motul sax semaine demoon visite ay jàkka ci Saalum yu noppi bañ koy waaj a inauguré mu ñibbi nag Louga suñ borom moom ko amin yaa rab yal na ko yàlla yërëm loolu nag jàppoon na cër yi keroog jàpp xel yi boo xam naa loo gis rek am na fu ko yàlla di jaarale sabab na nag dal bi moom niñ ko defee wax dëgg yàlla jaarul yoon looloo tax dal buñ defar 2015 buñ ci ñaan dimbal loolu bokk na ci sabab yi wax dëgg yàlla waa gox bi jéem nañ seen kéemtalaay kàttan dajale nañ seen astuut boo jëndoon 45 sacs ciment ak suufam jéem ko dëraat waaye daal taxul ba léegi senn bi arrêté jëndaat nañ fi it beneen produit bu ñuy ne kii lay bàyyi ko Espagne buñ ko ci diwee nag dina tane waaye daal bu yàggee rek senn bi ñëwaat mu mel ni daal xam naa li gënoon am yeneen pexe ci dal bi daal moom mooy benn ñu wàcce ko wa ilaa ñu yëkkati leneen ci kaw daal di koy zenge bu ko defee ndox dootu ci yegg si ñaari saafara yu daal am nañ yaakaar ne mën naa bokk ci lii tax senn bi moom arrêté la ci desit ni nga ko waxee biir jàkka ji aajo woon a defaraat aajo woon a peinturaat aajo surtout nag kii bi dër bi moom ku ko mënoon a karle moo gën ndax basang yi moom foog naa danañ ko gis sax ci basang yi yàgguñ fi noonu waaye gis nga niñ mel ndax dër bi tam dafa desee maase dafa bëri ay pax ko defee fii nii imaam bi du ñemee wéeru bu baax ndax day yëngatu amul feer bu ko defee tamit li xëy na li ci des rek comme daara la collecteur it aajo woon nañ ko ndax xale yi gën a mën a nekk ci sécurité ndax barab bi centre la daara la bu ànd ak juma fi yar doomu jullit yi ni nga ko waxee waaye nag amaguñu collecteur xëy na bu ko vidéo bi wonee da ngeen gis ne daanaka juma ji ak fi ñuy barab yi ñuy jànge muy benn classe ak ñaari néeg ak classe bu yeggagul ñoom ñoo fi nekkagul manqué na daal collecteur manqué na it ay toilette waaye nag surtout jumaa ji daal xam naa lépp jàmp na waaye jumaa ji moom ak nawet bi ni mu dëgmal nii suñu sañoon daal am ci ndimbal kon daal loolu mooy kii nga xam ne kàddu yi nga xam ne doon nañ ko teg ci li ngeen wax donte li ngeen wax sax wax dëgg yàlla matale na macha allah wa jazakumullah xayran alhamdulilahi rabbil alamin bokk jullit yi ginnaaw bi ñu defee visite ci daara ji ba noppi ba gis li nga xam ne daara ji soxla na ko lépp alhamdulillah am na benn classe boo xam ne yàlla dogal na kuule nañ ko ba lépp mat na macha allah waaye nag mu des raax ba ak ya ca des buntu yaak fenêtre ya alhamdulillah loolu soxla na ko lool benn classe moo fi nekk boo xam ne buy fonctionné la bu ñuy jàngee ak benn classe boo xam ni des na ay defaraat ak yu ni mel jàkka ji dañ ko gisee mu soxla ndimbal lool comme dal bi ni mu xaree ak mur beeg dër bi ak yu ni mel boo gisee lu ni mel ñu di ko def saa yu nekk di ko boole ci sunu woote dafa am solo lool day am ay jullit yu baree bare yoo xam ne dañuy bëgg a liggéey ci yoonu lislaam te duñ xam sax yenn say fan la ñuy jaar loolu moo sabab léegoo-léeg ci suñ biir daawa nuy dem ci ñi nga xam ne soxla nañ dimbal jël seeni jàmbat man ko gaar bokki jullit yi du ñàkk ab jullit buy dox ba dajeek moom gis ne ab bunt la pour mu liggéeyal ci suñu borom tabaraka wa taala looloo sabab lu ni mel ñu di ko def moo tax ji daara tey soxla ndimbal lool ñu defaat ko ngir gaar ko bépp jullit du ñàkk daañ def ay numéro ci suuf incha allahu taala muy numéro imam bi ak numéro sunu mbokk bu jullit ñu di ko wax Babacar Thioy Mbay Thioy nekk commerçant ci marché bu Kaolack waaye jàmbaar lool ci woote bi incha allahu dañ ci dugal seen ñaari numéro bokki jullit yi liggéey la boo xam ni ñëpp mën nañ cee bokk du ñàkk sax ab jullit bu ni man de jàkka ji mënuma koo defar waaye nag mën naa ca defar ñaari mètre carré ma jënd ñaari mètre carreau mètre carré def ko ci jàkka ji am ku ni mënumaa defar lépp waaye mën naa jënd sax benn sajaada am ku ni mënumaa defar lépp waaye kat mën naa raax benn façade miir am ku ni mënumaa defar lépp waaye mën naa jënd benn fenêtre am ku ni mënumaa defar lépp waaye danaa jënd benn bunt mboolem loolu yëpp nag daara ji xeebu ci dara incha allahu taala kon noo ngi sàkku ñëpp ndimbal ci loolu boo seetloo benn aayaa ngi ni bu kéemtaane lool benn mbokk mi ngi ko doon wax nee na lan moo tax jullit bi su demee ba war a faatu benn mébét dong lay am
maanaam su demee ba malaakul mawti war a ñëw jël ruuxam benn mébét képp lay am. yàlla di ko wax ci alquran mu ni yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun mu ni wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min asalihin. nee na su malaakul mawti ñëwee bëgg a jël ruuxuk doomu aadama gi da ngay gis doomu aadama bi dana ko yow yàlla suñ borom teeg maa may tuuti rek. yàlla ne ko loo fi def mu ni ko fa asaddaqa ngir ma lan ngir ma saraxe. lan moo tax benn mébét boobu rek la doomu aadama ji di am parce que xam na ëllëg yawmal qiyaam ña daan def fii sabilillah la leen borom bi dencal yawmal qiyaamati. yàlla wax na ci alquran mu ne lebalal yàlla lebal gu rafet ngir ëllëg yawmal qiyaam borom bi tabaraka wa taala fay la fay bu ko gën a rafet muy aljanna ju yaatoo yaatu. kon de barab la boo xam ne mënees na ci lebal sunu borom tabaraka wa taala barab la boo xam ne mën nañ cee def balaa keroog malakul mawti di ñëw di ñu jël. yàlla nañu yàlla boole dimbale ba ñun ñii di wax sax ñu bokk ci ñi nga xam ne daañ mën a participer ci liggéeyu daara ji incha allahu taala. danaa leen fàttali numéro imam bu ngeen ko bëggee jot kuy sàkku leeral wala kuy sàkku ndimbal wala kuy sàkku loo ci mën a def numéro imam 77 la 572 31 86 defe naa am na Wave ak Orange Money yëpp. numéro Babacar Thioy 77 539 89 79 ñaari numéro yëpp benn bu ci nekk am na Wave ak Orange Money ku leen woow it daañ la gën a defal ay leeral incha allahu taala. kon bokk jullit yi yal nañu yàlla boole dimbalil boppam defal ñu tawfiq defal ñu jàmm fi dina wa fil axira defal ko mboolem jullit. balaa dara di xew noo ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm képp koo xam ne def na ci dara yal na ko borom bi nangu même ku amut lu mu ci def sax jël vidéo bi jox ko mbokkum jullitam yal na ko ci yàlla defal yiw woo xam ni tabbim àjjanam dana ci xaj. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.